Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yéen waa Touba Koungheul News noo ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di sàkku ngeen ñaanal ñu ko di sàkku rek ngeen gën a tasaare vidéo yi di sàkku seen abonné ak seen sem ndax may doole seen bi te loolu yëpp dara jafewut ci ñu ñëw tey jii fas yéene waxtaan ci série bees bii ñu wax xaalisoo ndax ñu ngi tàmbali am polémique ñu ngi tàmbali am coow léegi nag liñ ci wax ñi si ëpp dañoo wax ne série bi day xeex islam série bi day xeex islam man nag dama laaj ne série bi moom ci ban côté lay xeex islam ndax ne boo xoolee série bi liñ cee wax ak liñ cee suyee yëpp saaru ustaas yi ci nekk lañ cee def moo nekk ci réew mi moo nekk ci dëkk bi kon man damaa jàpp ne série bi day yeete di wan nit ñi ne leen lii moo xew ndax boo xoolee maire bi nga xam ne moo woo ustaas bi di ko laaj ci lu dem ci wàllu prix dagan na wala daganul jëndal naa ko façon perruque bu nekk di ko laaj pour mu koy teg ci boppam doomam mu naa ma perruque dafa araam yow perruque dafa araam man de li ma ci xam waaw gis nga li mu sol nii ma xam ne ñun de bu ñu def dañ koy simite ko fee te gis nga ay perruque araamul de comme yaa ngi koy def booy julli nga simbi ko teg ko fële waaw pare mu wax sonal man nii daay damay julli waxtu juróom du ma la waaye terewul nag su ma waree def ba mu baax damay def ba mu baax damaa ko def am na bi ñu nekk nii yàllaa ko moom yéen méttiwul tibbul déjà dégg nga l'espace du yow xam nga ne kii mooy ni muy muuroo loolu baax na wala baaxul diine ji moom dañoo wax par force dañuy muuru ba daj wala lan kii xale bu ndaw la toolu ci digg ndëndam war a def ba mu baax mais bu jógee rek tàngaay bi mu solo ba daj li ne ci moom kenn du ko gis loolu jaarul soxna Xadi gis nga diine ji waaw méttiwul ah certes li mu def nii baax na lool ci xale baax na de mais xale la moom dafa war a xam na ni yéen ñi boo koy def da ngay dàq sa wërsëg moo amul jëkkër diine ak jamono yàlla daal suñu borom santaane la ngay julli waaw ngay woor waaw mais yéen yi nii mën na ñàkk bu leen leeree ne bu waxee lii waa ji dana génn ci poosam jox leen wala ndaw si dana génn ci poosam jox leen su boobaa lii nii la ñuy waxee ngir rek jot sa poos beneen bi parce que mere woo ma xam nga man kilifa laa du mën a dem restaurant xam nga Sénégal fii moom buñ la gisee surtout boo nekk kilifa dañuy bëgg di la faratalul wóorul. comprendre naa amul problème gis nga yow sama xarit nga tey wax dëgg fa dama soñoon lépp lu nga bëgg dama koy def gis nga appartement bii nii moo ëpp sutura. ustaas mi nga xam ne day jàngal xale bi bam sori mu toppaat ci xale bi nekk faram loolu de bari na de jamono bi ñu toll loolu dafa siiw dafa bëri kon buñ ne série bi mi ngi xeex islam buñ ne série bi ñi ci nekk ñi ngi xeex islam déedéet li ñu war a xool mooy waaw ñii moom li ñuy suyee nii moom fu mu tegu ñun ay la yéwén de ñoom de li ñu suyee nii lu am la de ustaas ñu ngi koy def de léegi nag ustaas yi koy def moom ñoom lañ war a xool ba xam ñoom ustaas yooyu ñooy xeex diine wala ñoom liy def fan la nga teg waaye buñ jékki-jékki rek ne borom série bi day xeex diine day xeex islam déedéet xeexu islam xeexu diine ndax xaalisoo li ñuy suyee mi ngi ci dëkk bi fees dell ñan ñoo koy def ñi ñuy woowee ustaas ñoo koy def di kon kay ñi ñuy woowee ustaas ñoo war a xool seen bopp ba xam ñoom li ñuy def fu ñu ko teg ñoom dañ kaa teg ci xeex diine wala ñoom dañ kaa teg ci seen bakkan
waaye nag bu nit ki suyee ab bind ab scénario am suyee def filmam bu jaar yoon bu neex ñu ñëw rek nekk waa ji day xeex diine déedéet li muy suyee mi ngi ci dëkk bi mi ngi fees dell ci dëkk bi nañ ko xool waaw am na ustaas yoo xam ne moom ñoo raw ay tëyër am na ustaas yoo xam ne ñoo raw ay tëyër nu mu leen neexee la ñuy firi aaya yi nu mu leen neexee la ñuy firi hadis yi nu mu leen neex duñ xool yàlla wax duñ xool yonent wax dañuy xool li neex nit ñi kon buñ ne boog day xeex diine wala déedéet dañ xool li muy suyee fan la tegu li muy suyee lu am ci dëkk bi la lu fi nekk la yow da ngay xool yow rek la jàpp nga xam ne gars yi li ñu suyee xam nañ ko baax a baax a baax a baax a baax waaw loolu moo fi nekk waaye bu kenn ne fii di ngal-ngali naan dañuy xeex diine dañuy nangam nañ wax ustaas yi bu yàggul rek gàmm gi yàlla nii rek gàmm gi yàlla nii ustaas yi wax nañ ko lu ne waaw léegi nag ñu koy suyee ngeen ne kenn du ko wax lu tax bëgg ustaas yi defee duñ ko wax ustaas yi ñoo ñan ñoo ko fi def lu ne yang il faut ñu wax ko waa xaalisoo li ñu suyee lu jaar yoon la lu fi nekk la lu am la am na ustaas yoo xam ne dama ne ñoo raw tëyër dañuy jàpp diine def ko comme modèle di ko daggee ni mu leen neexee bu leen leereen yow mi am nga dara sa poche diis na yow moom benn ustaas du la wax dëgg moom loo wax la ñu ne la xalaal dagan na loolu mën a nekk lii nag loolu fi nekk ñoom loo ko si la ñu suyee di kon kay da nga xool ustaas yi ñoom tamit ñu wax ci waaye buñ ne série bi dafa waroon a tax ñu xam ustaas yi seen doxalin dem xooli ustaas yi ñu wax ak ñoom waaye bu ñu wax ak série bi ñoom li ñuy suyee moom lañ war a suyee lu jaar yoon la waaw bu leen kenn tànqal bu leen kenn fontoo waaw nit nag li nga war a wax doo ko wax da ngay bàyyi benn bis ñëw nga nit ci di nga wax loo xam ne sa yoon nekku ci wala wax loo xam ne waroo ko wax lu rekk la woon kon série bi koo xam ne yaa bàyyi ko xel danga nga bàyyi jóge xel li muy wax da nga ko gis waaw loolu rek a fi nekk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu